Chers frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nous allons entamer dans quelques jours les 10 premiers jours du mois de tabaski, qui sont des jours exceptionnels d'une grande importance. Le prophète Muhammad alayhi salam nous dit à ce propos, Afdalu ayyam dunya ayyamu ashrin. Il nous dit que les 10 premiers jours du mois de tabaski sont les jours les plus préférés par Allah subhanahu wa ta'ala par rapport aux autres jours de la vie. Autrement dit, toutes les bonnes actions accomplies durant ces 10 premiers jours acquièrent une valeur exceptionnelle. Il est recommandé durant ces 10 premiers jours, premièrement, d'observer le jeûne durant ces 10 premiers jours, surtout encore le 9e jour appelé jour d'Arafat. Pour le non-pèlerin, bien entendu. Car le fait de jeûner ce jour d'Arafat vaut une absolution de 2 années de péché, l'année antérieure et celle ultérieure. Le prophète Muhammad alayhi salam nous le dit, Sawmu Arafa yukaffiru sanatayni madiyatan wa mustaqbala. Il nous dit que le jeûne du jour d'Arafat pour le non-pèlerin vaut une absolution de 2 années de péché, l'année antérieure et celle ultérieure. Deuxièmement, il est recommandé pour celui qui a l'intention de sacrifier un bélier le jour de la tabaski, de s'abstenir de se raser ou de couper les cheveux et les ongles durant cette période, ou bien durant toute cette période, n'est-ce pas, allant du premier jour du mois de tabaski jusqu'à l'accomplissement de l'offrande. Donc, c'est une sunna très recommandée par le prophète Muhammad alayhi salam. Donc, tout musulman qui désire d'accomplir le sacrifice le 10e jour doit s'abstenir de couper ses ongles et ses cheveux jusqu'à l'accomplissement de l'offrande. Troisième recommandation, de sacrifier son bélier exclusivement pour la quête d'Allah subhanahu wa ta'ala. Vous savez, le sacrifice, il est très proche, n'est-ce pas, du péché de polythéisme. C'est pourquoi, quand vous sacrifiez, il faut le faire exclusivement pour la quête d'Allah subhanahu wa ta'ala. Allah nous dit dans le Saint-Coran, Fassalli li rabbika wanhar. Toi, Muhammad alayhi salam, prie pour ton Seigneur, puis sacrifie. 4e recommandation, la bête à sacrifier doit provenir du licite. Une bête, chers frères et sœurs en islam, qui provient d'un argent volé, détourné ou gagné à la suite d'un tombola ou d'un quelconque jeu de hasard, cette bête n'est point valable pour le sacrifice. 5e recommandation, la bête à sacrifier doit être saine, valide, ne comportant aucun défaut, comme précédemment rappelé. Car inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah subhanahu wa ta'ala est pur et saint et n'accepte que ce qui est pur. 6e recommandation, la bête doit être sacrifiée le matin de la fête, c'est-à-dire le 10e jour après que ton imam ait fini de prier et de sacrifier son bélier. Par conséquent, si vous sacrifiez avant votre imam, votre sacrifice est nul. Le prophète Muhammad alayhi salam nous le dit, Man zabaha qabla as-salah fa innama yazbahu li nafsihi wa man zabaha ba'da as-salah faqad tamma nusukuhu. Quiconque sacrifie sa bête avant la prière, c'est-à-dire avant son imam, c'est de la viande qu'il s'offre. Mais celui qui le fait après la prière, c'est un vrai sacrifice rituel, conforme au sacrifice que font les musulmans. 7e recommandation, respecter les conditions, n'est-ce pas, de l'égorgement, c'est très important. Premièrement, petit a, c'est d'orienter le bélier ou la bête vers l'est, c'est-à-dire vers la qibla. Deuxièmement, de prononcer à l'entame de l'égorgement cette formule suivante. Bismillah, Allahu Akbar, Allahumma hadha minka walak.
Toujours sur les recommandations, huitièmement, il est formellement interdit de vendre ou de commercialiser la viande du sacrifice, même un petit morceau. Même pour celui qui est chargé, n'est-ce pas, de dépecer la bête, il n'est pas permis de le payer avec la viande du sacrifice. Donc, c'est très important comme précision. Donc, il est formellement interdit de commercialiser, n'est-ce pas, la viande de sacrifice. Même les cornes, n'est-ce pas, la peau, vous n'avez pas le droit, n'est-ce pas, de les vendre. Neuvième recommandation, celui qui ne dispose pas de quoi sacrifier le jour même de la tabaski a la possibilité de le faire le lendemain ou le surlendemain, s'il en dispose, bien entendu. Car tous les jours de tashrir, c'est-à-dire les 3 jours qui suivent la tabaski, sont valables pour le sacrifice. 10e recommandation, de s'abstenir de manger jusqu'après avoir égorgé votre sacrifice. Ça, c'est une sunna recommandée par le prophète Mohammed alayhi salam. Donc, les jours de la tabaski, il est recommandé de ne pas manger ni boire, n'est-ce pas, jusqu'après avoir égorgé votre sacrifice. 11e recommandation, d'accomplir la prière des 2 rakas avec l'imam. 12e recommandation, de se raser ou de couper les cheveux après, n'est-ce pas, l'accomplissement de l'offrande. 13e, de demander pardon, n'est-ce pas, à tous les frères et sœurs en islam. Chers frères et sœurs en islam, nous voilà au terme de notre rappel. Merci et à la prochaine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. mbokk julli di assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Seen mbokk imam Mokhtar Ndiaye moo dellu si leen lay biir ci waxtaan yi muy am ak yéen saa su nekk. Inshallah tey nag dañuy ñëw ci ngëneel li nga xam ne moo nekk ci fukki fan yu njëkk yi ci weeru tabaski, waaye tamit ñëw ci lenn ci ay recommandation muy ay santaane yoo xam ne dafa aju ci wàllu tabaski. mbokk julli di xam ngeen ni fukki fan yu njëkk yi ci tabaski xam ni kat ay fan yu néew nu dëgmal ko, nekk na fan yoo xam ne fan yu barkeel la, fan yu bari ngëneel la, waaye tam ay fan yu bari yiw tamit. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga mu ni afdalu ayaami dunya ayaamu ashrin, mu ni fan yi gën ci àdduna bokk na ca mooy fukki fan yu njëkk yi ci weeru tabaski. muy ay fan yoo xam ni kon jullit bi war na ci góorgóorlu ci jaamu yàlla, waaye war na ci góorgóorlu tamit ci ay jëf yu baax. lépp loo doon def ci jaamu yàlla nga yokk ko, lépp loo doon def ci ay jëf yu baax tam nga yokk ko pour mën a màng nga ne li nga xam ne moo nekk ci fukki fan yooyu. recommandation yi nag bokk na ca mooy fukki fan yu njëkk yooyu képp koo xam ne yàlla may na la kattan nga woor ko moo gën, ndax dana sunnaal ci yonent bi alayhi salaam mu ni bokk na ci koor yi nu sopp yi nu bëgg mooy fukki fan yu njëkk yooyu képp koo xam ne mën nga ko nga woor ko. rawat na nag bisu juróom-ñeenteelu fan ba muy bisu arafaat ci képp koo xam ne ajul, képp koo xam ne armalul pour aj wala pour umra, ndax woor bisu arafaat boobu la ca nekk ci ngëneel moo rëy te mooy njëggalum bakkaaroog ñaari at mi wees ak at mi nga xam ne moom la ñuy dëgmal. kon képp koo xam ne woor nga bisu arafaat lañ cey jële ci yiw ci ngëneel mooy yàlla jéggal la bakkaaru ñaari at, muy at mi nga xam ne génn nañ ko ak at mi nga xam ne moom la ñuy jublu si. moo tax mu ni sawmu arafa yukaffiru sanatayni maadiyatan wa mustaqbala, mu nu woor bisu arafaat lam lay jural ci ay ngëneel mooy nu jéggal la bakkaaru at mi nu génn yépp ak at mi nga xam ne moom la ñuy dëgmal si. moo tax woor fukki fan yu njëkk yi ci weeru tabaski am na solo lool, rawat na nag fukkeelu fan ba juróom-ñeenteelu fan ba ngeen baal ma. ñaareelu recommandation bi mooy képp koo xam ni namm nga tabaski, am nga xar bëgg ko rey bisu tabaski, na nga ormal fukki fan yu njëkk yi ci nan ci bul dagg sa kawar, bul watu, bul dagg say we. yonent bi alayhi salaam mu ne képp koo xam ne namm nga tabaski bu fukki fan yu njëkk yi teroo, na nga moytu di dagg sa kawar, di watu wala di dagg say we bata nga rendee sa tabaski ba noppi.
loolu yëpp dañ koy def pour ormal weer wi moo tax. ñetteelu recommandation ba mooy xar ma ngay rey wala gàtt ga ngay rey bi su tabaski na nga ko rendi ngir jëmmi yàlla subhanahu wa taala rek tax, ndax gis nga rey tuur deret dafa jege bokkaale lool. moo tax xar ma ngay rey na nga ko rey ngir jëmmi yàlla subhanahu wa taala tax, ngir jaamu ci yàlla ni yàlla wax mu ni fa solli li rabbika wanhar, yow yonent bi jullil ngir sa boroom te nga loj ngir sa boroom te nga rendi sa tabaski ngir yàlla rek tax, bañ ci dugal benn xeetu ngistal wala xeetu puugare wala xeetu bokkaale. ñeenteel ba mooy gàtt ga ngay rey tam na jóge ci loo xam ne lu lew la, lu dagan la, ndax alal joo xam nit ki daf ko fab sàcc ko, ngeen baal na ci kàddu ki, wala mu détourné ko, wala xaalis boo xam ne daf ko gañee ci tombala wala ci loterie bu mu mën a doon, alal jooju kat boo ko jëndee xar moom mënul tabaski. kon xar ma ngay rey na jóge ci xaalis boo xam ne xaalis bu set la, bu sell la. juróomeel ba ci recommandation yi mooy gàtt ga ngay rey itam dafa war a nekk gàtt goo xam ne bu mucc la ci ayib, comme ni ma ko waxee woon ci waxtaan wi wees, gàtt goo xam ne fukki défaut yi nga xam ne limoon naa ko ci xar yi nga xam ne kenn waru ko rey yooyu benn waru ca nekk, ndax kat yàlla lépp loo koy defal dafa war a set te teey. inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, yàlla dafa teey te set ba tax na lépp loo koy defal rek na set na teey pour mu mën ko nangu. juróom-benneel ba ci recommandation yi mooy xar ma nga xam ne yaa ngi koy rey bisu tabaski na nga ko rey ci bisu tabaski ba muy bisu fukkeel ba. te kañ nga koy rey mooy da ngay bàyyi ba ca yoor imam ba la jiite bu jullee ba sëlmal ba rendi tabaski nga sogay rey sa bos. heure boo ko jiitoo njëkk ko rey, donte da nga jullee ak moom ba noppi ba sëlmal sax, waaye nga njëkk ko rendi, boobaa amuloo tabaski. te loolu nag erreur la boo xam ñu bëri dañ koy faral def. moo tax imam ba la jiite bu sëlmalee na nga toog déglu xutba ga, bàyyi ba mu rey ba noppi nga sogay rey sa tabaski, ci boobaa ci ngay am gëneelu tabaski. waaye bu sëlmalee rek yow nga waaxu dem sa kër rendi sa tabaski te moom rendeegul, boobu amuloo tabaski. moo tax yonent bi mu ne man zabaxa qabla solaa fa innama yazbaxu li nafsi wa man zabaxa baada solaa faqad tama nusukuhu. mu ne képp koo xam ne rendi nga njëkk sa imam di rendi, kooku daanaka sa bopp rek nga rendil, yàpp rek nga am, amuloo tabaski. waaye képp koo xam ne rendi nga nag gannaaw ba imam rendee, kooku moom am nga tabaski, sa sunna mat na sëkk. juróom-ñaareelu recommandation bi mooy booy rey gàtt gi tam na nga respecté condition yi nga xam ne mooy condition wu rey, charte rey yi na nga ko respecté. benn mooy gàtt gi na nga ko jubali xibla muy penku. ñaareel ba booy dem bay rey tamit na nga wax bismillah allahu akbar allahumma hadha minka walak, ñaan gii bul ko fàtte. képp koo xam ne daf ko fàtte nag waxoo ko, dara nekku ca, waaye ku ko tey waxuloo ko nag gàtt ga kenn mëntu ko lekk, yàpp wa day xaraam. bismillah allahu akbar allahumma hadha minka walak moom ngay jiital balaa ngay rey. juróom-ñetteelu charte ba mooy tere nanu, araam na lool ci yàpp tabaski kenn du ko jaay, kenn du ko commercialiser. même der ba wala béjjën ba sax kenn amul droit di ko jaay. kon lépp loo xam ne tukkee na ci gàtt ga moom kenn amul droit di ko jaay benn yoon. même boucher bi nga xam ne wala ki lay feesal, kooku amuloo droit di ko fay ci yàpp tabaski ba. kooku mën nga waxaaleeg moom nga jël xaalis nga fay ko, boo ca noppee sax bu fekkee da nga koy sarax mën nga jël ci yàpp woo nga sarax ko. kon yàpp tabaski kenn du ko commercialiser di ko jaay benn yoon. juróom-ñeenteelu charte ba mooy képp koo xam ne amuloo loo rey tabaski ci bisu fukkeelu fan ba, bu la ko yàlla xéwalee ca fan ya ca topp muy ci ëllëg sa wala gannaaw ëllëg sa nga mën ko def, baax na, ndax ayyaamu tashriq yooyu yëpp ñetti fan la, heure boo ko amee rek mën nga ko def, boo ko amul tam mu wàcc la. ma fàttali leen ni tabaski moom sunna la boo xam ne bu war la ci képp koo xam ne ku ko attan la. kon lañ cey dégg mooy ku ko attanul rek daf lay wàcc. comme amuloo ko ci bisu fukkeel ba, yàlla xéwal la ko ca le lendemain wala surlendemain ba, boobaa boo ko amee rek mën nga ko rey ca yor-yor ndax kullu ayyaami tashriq zabhun. ayyaamu tashriq muy ñetti fan yi topp ci weeru tabaski yépp valable na pour nga rendi si tabaski. fukkeelu recommandation ba mooy nga téye sa bopp nag bisu tabaski ba, bañ a lekk bañ a naan boo xëyee fajar. balaa ngay lekk na nga bàyyi ba rendi sa tabaski ba noppi nga dog ca restu tabaski ba, loolu la ñu bëgg.
ndax loolu tam koor la gu am sunna la koor la gunu sunnaal mooy bañ a lekk bañ a naan ba nga rendi sa tabaski ba noppi ndax tëgg bisu tabaski moom dafa xaraam nu woor ci waaye lii moom jàpp la rek al imsaak la da ngay téye sa bopp doo lekk doo naan ba nga rendi sa tabaski ba noppi nga dog ca res wa loolu tam la nu sunnaal la tamit fukkeel baak benn mooy dem ca jàkka ji julli ñaar rakaay ak imaam fukkeel baak ñaar mooy boo rendee sa gàtt ba noppi nag comme nañ la teree woon watu ak dagg sa kawar nag boobaa nag am nga droit nag daal di dagg say kawar watu dagg say we fukkeel baak ñett nag mooy nga comme ni ñu koy defee rek képp koo xam ne am na lu jaaroon seen diggante nga balu ko ak te mu nekk nag dëgg ci yow balonte ak ci fitne yi ci lor yi nga xam ne yaa ngi koy def sa mbokk jullit wala sa dëkkandoo ngeen balonte ak te yàlla tax te mu nekk loo xam tam lu dëggu la kon lii mooy yenn ci recommandation yi nga xam ne dafa aju ci wàllu tabaski ak ci fukki fan yi nga xam ne moo njëkk ci weeru tabaski yal na yàlla nangul nu yal na yàlla may nu fekk ko at yu bëri asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wal barakatuh